أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وخلفائه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. fa tabarakallahu mbokk yi sifur seen chaîne bi di Alquran TV fu ngeen man di nekk ci àdduna bi ñoo ngi leen di nuyu ci nuyoo bu tedd bi di nuyoo lislaam muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. fa tabarakallahu ñu fas yéene ñëw rek dellu si ànd ak yéen si seen tafsirul Quran bi nga xam ne baaxoo woon ngeen di ko am aljuma bu jot. fa tabarakallahu mu mel ni ñu ngi woon ak yéen ci suratul hajj tolloon ci aayab ñaar fukkeel bi ak juróom fu mu naan inna alladina kafaru wa yasudduuna an sabilillahi wal masjidil harami alladi jacalnaahu linnaasi sawaan alcaakifu fihi walbaad wa man yurid fihi bi ilhaadin bi zulmin nudiqhu min adaabin alim. fa tabarakallahu kon ci aaya boobu lañu war a tàmbale mu ne borom bi tabaraka wa taala nee na inna alladina naka gaa ya nga xam ne kafaru weddi nañ wa yasudduuna ñuy fekk an sabilillahi walis yoonu yàlla tabarakallahu weddi nañ yàlla ba noppi képp koo xam ne yaa ngi jëm ci topp yàlla ñu lay fekk nga bañ a yegg ca topp yàlla googa wal masjidi ñuy fege it sa jàkka ja alxaraami masjidul haram ta moo di kaaba ga allazi janga xam ne jaalnaahu def nañ ko tabarakallahu linnaasi mu ñeel nit ñi sawaan ñu nekk nag di fa way yem ñu defal leen ko muy bërëbu jaamukaay yàlla alaakifu aji sax ji ki nga xam ne dafa sax ca makkatal mukarrama yàlla nee na man maa def néeg bi tabarakallahu mu nekk loo xam ne aji yem la fa wal baadi ak ki nga xam ne aji wàcc la fa mooy feneen fu nit mën a bàyyeekoo ñëw fekk fa ka nga xam ne dafa sax borom bi tabaraka wa taala ne jaalnaahu def nañ ko moom néeg boobu di kaaba ga linnaasi mu ñeel nit ñi sawaan aji yemoo la fa nag bu la neexee mën nga wax loolu nga ne sawaan aji yemoo la fa alaakifu aji sax ja fii ca moom wal baadi ak ka nga xam ne aji wàcc la fa te mooy feneen fu nit mën a bàyyeekoo ñëw ca kaaba ga borom bi nag ne wa man yurid ku namm na fiihi sa foofu di masjidul haram bi ilhaadin ci ak jeng bi ilhaadin baa googu zaida la wa man yurid ku namm na fiihi sa masjidul haram di kaaba ga bi ilhaadin ak jeng bi zulmin ci tooñaange te moo di dafa toggoo loo xam ne lu yàlla tere la donte ko nag sax dafa saaga mbindaanam wala lu ko gën a tuuti borom bi tabaraka wa taala ne nuziqhu kooku danañ mosal ko min adabin ca mbugal ma nga xam ne alimin aji tarlamu aji méttilamu tabarakallahu képp koo xam ne nag danga nam mu def ak jeng ci tooñ sa borom ca bërëb boobu nga xam ne moo di masjidul haram kaaba ga borom bi nee na koo ka def loola danañ ko mosal ci mbugal mi nga xam ne mbugal mu métti la ndax kat mooy yàlla tabarakallahu baaxul ci benn bërëb waaye rawatina nag dem ba ca kaaba ga di fa mooy sa borom li sa maam Cheikh Seydil Haaji Malik waxoon ca adabul masjid ne bi azami zamani wal makani taadumu taatun ma al isyaani ci màggug jamono ak màggug bërëb si la
topp yàlla it di màgge si la mooy yàlla it di màgge tabaarakallaahu mooyee yàlla ci mbedd mi ak dugg ba ci biir jàkka ji di fa mooy yàlla tabaarakallaahu xam nga ne yemuñu buñ la mbugalee fële mooy yàlla gi nga xam ne def nga ko ca mbedd ma buñ la si mbugalee 1% xamal ne bi si jàkk ji moom dañ la si mbugal 100%. kon ñaar yooyu yemuñu wa man yurid ku namm na fiihi ca masjidul haram te moo di kaaba ga bi ilhaadin ak jeng bi zulmin cik tooñange kooko nag xam ne nuziquhu danañ mosal ko min azabin ca mbugal ma nga xam ne alimin aji tarlam kon loolu lu mata bàyyi xel la tabarakallahu mu teg si moom borom bi tabaraka wa taala ne wa is bawa naa jàngatal ba ñu wàccee te mooy ba ñu béralee li ibrahima ñeel ibrahim makkaanal bayti bërëb ba nga xam ne fala kaaba ga nekk ndax nee nañ kaaba gi bi nga xamee ne tuufaanu yenentu yàlla noox ba ñëw na yàlla tukkel aduna sa nee nañ kaaba gi bërëb ba dafa mujj far kenn gisatul bërëb ba yenentu yàlla ibrahim bi mu ñëwee nag yàlla wan ko bërëb bi nga xam ne fala kaaba ga nekk tabarakallahu nam ko waxee ca suratul baqara digal ko nag nekkoon na yëkkati kaaba ga wa iz yarfa'u ibrahimu alqawaida min albayti wa ismail rabbana taqabbal minna innaka anta samiu alim kon yenentu yàlla ibrahim yàlla wan ko kaaba ga mu fekk fa fondement ba moom fondement ba la fa fekk boromam ne ko na yëkkati nag tabax bi moom lay wax ne wa is bawwa'na jàngatal ba ñu béralalee li ibrahima ñeel yenentu yàlla ibrahim makkaanal bayti bërëbu néeg ba tamoo di kaaba ga tabarakallahu ñu ne ko nag allah tushrik bul bokkaale bii ak man shay'an dara wa tahhir nanga laabal baytiya sama néeg bi nang ko laabal ci xërëm yi ak lépp loo xam ne sobe la wa tahhir nanga laabal baytiya sama néeg bi nang ko laabal ci xërëm yeeg sobe yeeg lépp li taifina ñeel ñi nga xam ne ñoo di woy wër wal qaimina ak ñi nga xam ne ñoo di woy sax ñi nga xam ne dañoo ñëw sax fi ak ñi nga xam ne dañoo ñëw wër ak fuñ man di bàyyee ko war rukkaan yi ak ñi nga xam ne ñoo di woy rukkoo as sujudi ak ña nga xam ne ñoo di woy sujud mu tegal ko si ne wa azzin fi nnaasi bil hajji ya'tuuka rijaalan wa ala kulli daamirin ya'tiina min kulli fajjin amiq tabarakallahu yenentu yàlla ibrahim nag bim tabaxee kaaba gi ba noppi boromam ne ko ibrahim wooteel nit ñi ñu ñëw yenentu yàlla ibrahim ne ko a borom bi màkka gi ma nekk tabarakallahu àll bi gisuma kenn su ma wootee ana kan moo may dégg boromam ne ko ibrahim wooteel laa la sant kuy dégg ku dul dégg nag lool bu si sa yoon nekk yow daal wooteel rek tabarakallahu ibrahim daldi taxaw sa jabalu abi qubays daldi ne yaa ayyuhan naasu inna rabbakum bana baytan wa awjaba alaykum alhajja ilayhi fa ajibu rabbakum waltafata biwajhihi yaminan wa shimalan wa sharqan wa gharban fa ajabahu kullu man kutiba lahu an yahujja min aslaabi rijali wa arhami ummahati ne ko labbayka tabarakallahu ibrahim daldi taxaw sa montagne buñ naan jabalu abu qubays daldi ne ey yéen nit ñi seen borom bi de tabax na ab néeg
fii ci Makka waral na ci yéen nag aj kon nag na ngeen wuyu wooteeg seen borom bi tabarakallahu mu daldi nag jàkkarloog penk woowaa penku jàkkarloog sowu woowaa sowu jàkkarloog ndeyjoor woowaa ndeyjoor jàkkarloog càmmooy woowaa càmmooy woote ga nag yàlla déggal na ko képp koo xam ne namm na ci moom mu aj néeg booba te booba fekk sax ñoo ngi ci seen ndiggal bàyyi ya am na ñoo xam ne mu ngi leen fekk ci seen biir waxumu ndey ya tabarakallahu yàlla namm ci ñoom ñu dégg ñu daldi ne allahumma labbayka tabarakallahu moo tax daal Makka képp koo xam ne kerek bi yenentu yàlla Ibrahim wootee wuyoon nga wootem ga rek moom ala kulli xaal ak lu mën a xew balaa nga faatu da nga aji Makka tabarakallahu moom lay wax ne wa azin na nga noddu na nga woote fi naasi ci nit ñi bil hajji si ñu ñëw aj ci sama néeg bi borom bi tabaraka wa taala nag ne Ibrahim kon wooteel léegi nag jawaabul amri ji mooy yatuuka danañ dikkal la rijaalan mbir moomu ñu di woy dox tabarakallahu ak seeni tànk mu ne ko boo ko defee de dana am ñoo xam ne danañ dikkal la mbir moomu ñu di woy dox ak seeni tànk de tabarakallahu wa ala kulli daamirin ak ñu di woy war ci bépp gëlëm goo xam ne aji woos la mu daamir nag dañ ko wax gëlëm gu góor gi ak gu jigéen gi mooy gëlëm gu woos gi mu ne ko yow Ibrahim wooteel boo wootee am na ñoo xam ne danañ la dikkal mbir moomu fekk ña ngay dox ak seeni tànk dana am ñoo xam ne gëlëm la ñuy war tabarakallahu mu dugal nag oto yeeg avion yeeg lépp bato yeeg lépp tabarakallahu nit ñi daañ bàyyi ko fu ne ñëw di aj ci néeg bi gis nga bi yenentu yàlla Ibrahim wootee tabarakallahu jamono jooja dox ak tànk wala war ci gëlëm yeeg fas yi waaye léegi gis nga fu ne la nit ñi di bàyyi ko di aji Makka avion yeeg oto yeeg bato yeeg lépp rek jubal néegu yàlla ba kon yatuuka danañ dikkal la rijaalan mbir moomu ñu di way dox ak seeni tànk wa ala kulli daamirin ak ñu di way war ci bépp gëlëm goo xam ne aji woos la bim ne daamir la dugal avion yeeg bato yeeg oto yeeg lépp luy war waay rek dugg na ci biir daamir ji tabarakallahu mu ne ko nag yatiina danañ dikkal la min kulli fajjin tukkee ci bépp gox amiqin boo xam ne aji sori la mu ne ko nag boo ko defee danañ dikkal la bàyyee ko ci bépp gox boo xam ne aji sori la mu li yashhadu manafia lahum wa yazkuru sma allahi fi ayaamin maalumatin ala ma razaqahum min bahimatil an'am mu ne li yashhadu ngir ñuy teewee manafia ay njëriñ lahum yu ñeel na leen ci àdduna te moo di yaxantu ga njaay ma nga xam ne moom la ñuy jaay wala ca àllaxira tabarakallahu am na ñu ne manafia ci àdduna la am ñu ne manafia lahum gi àllaxira la mufassiruna yi am nañ ay wax foofu waaye daal ak lu mën a am li yashhadu ngir ñuy teewee manafia ay njëriñ lahum yu ñeel na leen wa yazkuru ñuy tudd ismallahi turu yàlla fi ayaamin ci ay fan yoo xam ne maalumatin fan yu ñu xam la ñu ne al ayaamul maalumaat yooyu mooy fukki fanu zilhijja fukki fanu weeru tabaski
am ñu ne al ayaamul maalumaat yooyu moo di yawmu arafa la ci namm am ñu ne déedéet lim namm ci wa yazkuru smallahi fi ayaamin maalumaat mooy bisu loj ga ak ñetti fan ya nga xam ne moo ca topp moo tax mu ne wa yazkuru ñuy tudd ismallahi turu yàlla fi ayaamin ci ay fan yoo xam ne maalumatin yu ñu xam la ala ma ca la nga xam ne razaqahum wërsëgal na leen ko moom yàlla min bahimatil an'ami ci bàyyi mag juru kër gi te moo di gëlëm yeeg nag yeeg tabarakallahu xar yeeg bëy yooyu nga xam ne dees nañ ko loj ci bisu feet tabaski tabarakallahu ak la nga xam ne nekk na ci gannaawam ci ay hadaya ak ay dahaya borom bi nag ne fakulu lekk leen minha tukkee ci hadaya yooyu ak dahaya yi wa at'imu na ngeen leel nag albaisa aji wañ seja alfaqira kay aji ñàkk mooy ki nga xam ne ak ñàkkam dafa tar kooku na ngeen sa jox moom itam tabarakallahu lu mu xewloo summa liyaqdu tafathahum wal yufu nuzurahum wal yattawafu bil baytil atiq borom bi teg si ne summa liyaqdu topp ñu dëñal ngay firee foofu tafasahum seen cugg-cugg ya mooy seen tilim ya tabarakallahu lu mel ni weeyu gudd yaag tabarakallahu dañal karaw yaag lépp wal yuufu nañu matal nag nuzurahum seen nizariya ci hadayaaya ak dahayaaya wal yattawafu nañu wër te moo di tawaaful ifaadaga bil bayti ca néeg ba al atiq bay aji yàgg lu tax mu tuddee ko al baytul atiq moo di ne moom kaaba ga mooy néeg bi nga xam ne mooy néeg bi njëkk ci àdduna ñi di fi jaamu yàlla moo taxoon mu waxoon ca Ali Imran ne mooy awwala baytin wudi'a linnaasi tabarakallahu kon mu ngi noonu wal yatawafu nañu war te moo di tawaaful ifaadaga bil bayti ca néeg ba al atiq bay aji yàgg mu ne nag zalika wa man yu'azzim hurumatillahi fa huwa xayrun lahu inda rabbi zalika lool nag tabarakallahu zalika googu xabaru mubtada la tabarakallahu mubtada muqaddar lim ci nam mooy zalikal mazkur moo tax mu ne zalika loolu nag te moo di ne boobale mbir wala nga ne zalika loolu nga xam ne nag moom lañu tudd lu tax mooy waman yu'azzim ku màggal na xurumatillahi war may yàlla yi mooy yi nga xam ne daganul mukk nit ki di xotti wormam fa huwa moom te moo di màggal gi nga xam ne moom lay màggal bërëb yi nga xam ne yàlla daf ka màggal xayrun moo gën lahu ñeel ko inda rabbi fas boromam te moo di sa àllaxira wa uhillat daganalees na lakum ñeel leen al anaamu juru kër gi yàlla daganal na juru kër gi ngir ngeen man ca lekk gannaaw bi nga xamee ne rendi ngeen ko illa ma yutla lu mooy la des na jàng ko alaykum ci yéen yàlla daganal na juru kër gi ñeel leen lu mooy la nga xam ne nag alquran ñëw na wax ne dafa xaram te moo di comme nanga ko jàngee woon sa suratul an'am xurimat alaykumul maytatu waddamu wa laxmul xinziiri tabarakallahu ila axiril aya kon wa uhillat daganalees na lakum ñeel leen al an'amu
juru kër gi illa ma yutla lu mooy la des na jàng ko aleykum ci yéen fajtanibu na ngeen teet arrijisa sobe sa minal awsaani boobu tukkee na ca xërëm ya tabarakallahu minal awsaani min googu dafa ñëw ngir ak leeral moo tax kon min la lil bayaani lim ci namu mooy xërëm ya fajtanibu na ngeen teet arrijisa sobe sa minal awsaani boobu dégg nga de tukkee na ca xërëm ya tabarakallahu maanaam sobe soosu moo di xërëm ya comme que min gi bayaan la dafa ñëw ngir ak leeral kon fajtanibu na ngeen teet arrijisa sobe sa minal awsaani sobe soosa nga xam ne moo di xërëm ya noonu nga koy firee fajtanibu na ngeen teet arrijisa sobe sa minal awsaani sobe soosa nga xam ne moo di xërëm ya wajtanibu na ngeen teet xawla zuuri waxu neen ja te moo di bokkaale yàlla ci bi ngeen di labbay kaw wala ngeen di seede la nga xam ne moo di zuur te moo di narak tabarakallahu lépp loo xam ne waxu neen la na ngeen ko teet xunafaa yéen daal li ngeen war a def mooy da ngeen war a nekk xunafaa di way jeng walis lépp loo xam ne lu dëng la lillahi ñeel yàlla xunafaa ngeen di way jeng walis bépp diina budul diina lislaam lillahi ñeel yàlla gayra mushrikina lu dul ngeen di bokkaale nag bihi ak yàlla tabarakallahu wa man yushrik ndax ku bokkaale na billahi ak yàlla ka def loola fa ka annama xarra dafa mel ni ki daanu na mina samaayi tukkee ci asamaan fa taxtafuhu dal di ko fëkk nag at-tayru picc ma aw tahwi wala daanu bihi ak moom arriixu ngelaw la fii makaanin ci bërëb boo xam ne saxiiqin aji sori la mu tabarakallahu day wax moom yàlla danger gi nga xam ne moom la bokkaale yàlla danger déggal li mu wax mu ne képp koo xam ne yaa ngi bokkaale ak yàlla nee na yow daal da nga mel ni koo xam ne dañ laa yëkkati ba ca kaw asamaan daal di la bàyyi nag nga jëm suuf nee na bi nga jëmee suuf nag tabaarakallaahu balaa ngaa yegg si suuf bàyyee koo asamaan di daanu jëm suuf balaa ngaa yegg si suuf nee na picc yi daal di la song ci kaw tabaarakallaahu di la cob-cobee tabaarakallaahu lekk la ci kaw balaa ngaa yegg si suuf wala sax ngelaw li daal di la naawe yóbbu la ci bërëb boo xam ne bërëb bu sori la bërëb boo xam ne benn doomu aadama du la fa fekkati mu teg si ne dalika wa man yu'azzim sha'a'ira allahi fa innaha min taqwa alqulub dalika bi maana dalika al amra boobale mbir wa man yu'azzim ku màggal na sha'a'ira allahi mandargay jaamukaay yàlla yi fa innaha naka moom min taqwal qulubi mu ngi bokk ci ragaluk yàlla yi xol maanaam ragal yàlla ci sa biir xol lakum fiha manafi'u ila ajalin musamma summa mahilluha ila al bayt al atiq lakum ñeel na leen nag fiha ca jurga manafi'u ay njëriñ te moo di hadaaya ak lépp am ngeen ci ay njëriñ yoo xam ne da ngeen ko jëriñoo lu mel ni war gi nga xam ne moom ngeen koy war ak yi ngeen koy sëf loo xam ne du ko lor ila ajalin mu jëm ci ba dig musamman joo xam ne ju ñu tudd la te moo di waxtu wa ngeen di loj waxtu wa ngeen di loj hadaaya summa maxilloo topp bërëbam ba te moo di bërëb ba nga xam ne fa la ñay lojee ilal bayti jëm na ca néeg ba al atiq bay aji yàgg fa tabarakallah xam naa kon dañuy yemale foofu tafsiru tay bi teg foofu sunu baram ba
beneen aljuma insha allahu taala. lépp lu ci leer ci yàlla la, lu ci dëng nag suñu gàtt xam-xam la ak ñàkk fasaha. di wax in uridu illa al islaha ma stataatu wa ma tawfiqiya illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.